Modou Maroon bi ma lay wax moo dëkk zone bee ñëwoon fii fekk ma fi. Man duma nit kuy wut audience, duma nit kuy wut numéro nit, duma nit koo xam ne damay wax ak ñooñu, mais su ma amoon kàttan dinaa ko tëralal yoon woo xamante ni balaa ñu naan lii dina nekk lu mu bëgg a nekk fii, parce que moom nit boobu la maanaam unaasul marbuja la bi siqatil marjaniya, mais moom du ko xam parce que loolu néew na nit am ko te xamoo ko. bu dee ci nit yàlla yi ni nga koy xamee ba joxoñ ko ne waajaa ngi ni, bu dee ci nitu àdduna yi mu ngi ci moom, bu dee ci nitu àdduna yi mu ngi ci moom, mar boo jeetul burxaan. loolu nag na dem ci ñi nga xam ne ay nitu xaqiiqa lañu, nitu baatin lañu. bi ko ñaareel mooy moom ak ndaw soosa te mu bàyyi ka ma ko waxoon. donc yii nii man moom laa koy wax, maa ngi am yaakaar ci moom, li ci moom yàlla na ko xam exploité ko, yàlla dina ko dimbali, dina ko yokkal lépp. ay réalisation man maa ngi koy dégg, parce que dégg naa ci sa mbokk boobu nga fi dalaloon bés mu ne yëngu na ci 92 daara. waaw jàppale leen 92 moo jàpp Muhammad. loolu rek am na lu mu signifié. lu mu mën ci daara na ko def, lu mu mën ci nitu daara na ko def, te ñaan yàlla mu musal ko ci lépp luy ndogu àdduna. su boobaa nag dina nekk lu mu bëgg a nekk ci kaw suuf, parce que am na capacité yi, am na potentiel yi, am na volonté bi. te gis nga nit boo amul volonté rek yàlla gedd na la. am na détermination bi, te jàpp naa ne xam-xam baa ngi ba pare ndaw la, waaw ba pare ndaw la. sinon li ci des rek mooy ñaan yàlla mu musal ko, muccal ko. Sénégal ndaw mucc fi yombul, mais li nekk ci moom bu ko xamee dina am du'aa'iyatul marjaan. te loolu nag nit mënu ko, nit bu ko am dund ba dee nekkoo président wala nekkoo ci ndombo tànk yu gën a rëy ci réew yi rek dafa fekk li nga am xamoo ko. waaw bu ko defee ñu ñaanal ko yàlla rek mu mottali mission ak yéeneem. bu ko defee man bëgg naa ko ndax mi ngi jàppale ay daara. musuma jàppale, xamuñu ko, xaw ma ko, te yaakaaruma ñu mës a xamante parce que bokkuñu yoon, bokkuñu jëmukaay. bon su ma waxee nit ku jëm ci moom yow la ak Modou Maroon, te lii ma wax fii loolu laay wax ci moom. am na cër ci réew mi, yàlla bu mu am benn ndog-ndog bu koy tere atteindre objectif boobu. li ci des nag mooy yàlla sàmm ko ba mu yeggali aussi tamit bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz yan kàddu ngay tëjee. waaw di leen jaajëfal, di leen ziar bu baax, di leen bëggee mooy waa Sénégal 7 yëpp, Sunugal 24 yëpp, Sunugal 24 waaw. di ñaan yàlla site bi yàlla def ko comme ni mu def wa rafa'naahu makaanan aliyya, waaw comme ni mu waxee wa ja'ala kalimatu alladina kafaru sufla, waaye wa kalimatullahi hiya ulya. yàlla na ko yàlla def kalimam mu nekk bientôt, yàlla def ko sax mu nekk télévision pourquoi pas. yéen tamit yàlla yokku seen ay affaire fi ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa, lu ngeen bëgg a def ngeen def ko fa. bërëb bii de sama Abdul Majid daf fi ñëwoon wax ni xëy na melagul nen, mais ku fi ñëw du yem ak ku fi ñëwul. waaw te ñëw yegg si fi nag lu jafe la, parce que bëri na nit yu may jox rendez-vous fii duñ fi yegg si, parce que seen li leen fi indi moo narta faju. bu ko defee itam ñu nit yàlla suturaal ñu. bërëb bi mooy daara Mariama Sakho, boobu lañ ko far yéene, mooy kii ngeen di gis nii. kon mooy sama maam, moom lañ ma may, moo ma yar ba 2004 mu dee bàyyi ma fi. boobu léegi nag turam moom du fay, moom itam bu doon dañuy jël garantie ci kenn moom dañ ko ciy jël. bàmmeelam dana yaatu, dana leer, dana sedd. ñuy ñaan yàlla yokku leeram taas ñu ci barkeem. di ñaan aussi sama papa Ousmane yàlla gën a yokku leeram, yàlla taas ñu ci barkeem incha allahu taala. li mu fi bàyyi ci njabootam bi ñu si ay doomu baay. di ñaan yàlla ay yeneen jotaay yu gën a am solo, parce que jotaay bi yàgg nañ ko kii, waaye gis nga rek ak man ak samay activité yàlla tey la ko soog a dogal. yàlla nay njariñ kese, yàlla nay yokku dëgg. Xasanul Basri daan wax naa man istawaa yawmuhu fa huwa naaqisun. ku sa démb ak sa tey yam nee na yow da ngaa wàññeeku. yéen nag bisu tey balaa muy del si yàlla ngeen yokk, te yàlla dana ko def incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.